Allah. La ilaha. yow mii de ñàkk jom gi tey laa ko mos a gis maag sa ndeye bokk benn ndey ak benn baay man naam ko jox ko mu nam waaye sa ñàkk jom gi amut ca moom xanaa wóoroo. wóor rek lay def wóor rek man wóor rek di seet la rek saa su nekk ni jaay yow bu ma mësaana romb ci sa néeg yi musique alxuraan laay dégg mbaa arab mbaa indo ka jëpp bi ma rombee sànq di dugg si biir kër gi li ma dégg ci sa néeg bii musique boobu di nga ma wax yow lu ko war ni jaay musique boobu nga dégg moom laa ko doon accompagner si biir néeg bi waaye yow kii nga ko accompagner ba kañ. nijaay heure bi heure sieste la nijaay yëpp a ngi seen biir nekk. yow gis nga yow mi xàmmee naa la yow mi nga naan accompagner doomi Daba Diouf nga jóge ca Boukoutane ñëw ba fii tu vas accompagner encore continue l'accompagnement vous allez vous accompagner comme ça ba biir yow man xëyal ca safara yu mag ya accompagner rek accompagnez-vous comme ça. accompagnement rek Allahu akbar accompagner rek toujours accompagner ba biir safara da dañ accompagner rek noonu rek ba safara ñu door a ximmali ko gis ne ñoom ñi seen compagnon bi baax Allahu akbar. def bitim réew ñu ngi gërëm diaspora bi ak fu ñu mënti doon ci biir Europe Afrique Asie Mamadou Ba seen soppe ñu gën ko xam ci tukku Espagne Barcelone Somo TV du ñu bàyyi di ñu gunge ci koor gi di ñu jox sukkaru koor di ñu yee ci sunu wér-gu-yaram maanaam santé di ñu gën a ñaaxit ci sunu diine seetaan ngeen sketch bi ci Somo TV lu jëm ci koor gi warmal weeru koor ak ñàkk warmal weeru koor ndax xale bu góor bi waxambaane la ëpp na fukki at ak juróom ñett téye loxo xaritam bu jigéen dugal ko ci biir kër gi nijaay jee ngi julli ci booru néegam moom néegu xale bu góor bi mu jaar ci gannaaw nijaay bi dugal xale bu jigéen bi ci biir néegam xamuñu am na lu ñu seq wala amuñu lu ñu seq rafetul sax xale bu jigéen du xale bu jigéen ndax muskàllaf lañu weeru koor nga ñëw di set si wala sa xarit bu góor woolu la nga ñëw di ko set si même bu ngeen da ngeen toogoon ubbi buntu néegit rafetul warmaalu leen koor xale bu góor bi tamit moom ci boppam muskàllaf la joxoñ naa baaraamu tuuba ci nijaay ji ndax buñ la joxee doon nga yar ko te nijaay moo di yaay li war a jiitu ci moom mooy diine rawatina koor loo mën a def loo mën a mënti def weeru koor bu ñëwee nga war koo mën a ba warmaal weeru koor yi tamit nañu xam ni lii du warmaal weeru koor pour ñu mën ci jox ñi nag tontu bu leer nañ ko bàyyee xam-xam yi nga xamante ne borom xam-xam yi ustaas yi nga xamante ne ñoom ñooy dugg ci commentaire beeg ñu jàppale ci Somo TV wax ñu ne lii moom warmaal na weeru koor wala warmaalu ko araam na wala araamul nañ ko bàyyi borom xam-xam yi nga xamante ne ñooy faral di dugg ci Somo TV di ñu yee ci sunu xam-xam diine di ñu yee ci sunu mbirum santé muy wér-gu-yaram jërë ngeen jëf Somo TV Mamadou Ba tukku Espagne Barcelone